jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bi ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan la ñu tëdd ci lal hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ñooñu la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi yàlla moo am yërmande yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom ay ci contentement lay doon toujours rek ak mbégte toog fii di leen wan li nga xam ne moo njabootu làmb actualité pendant avant après combat waaye lépp li nga xamante ne nii dafa ëmb làmb tey maa ngi fi nga xamante ne nii mooy jàmm gën bu ñee jàmm gën ne làmb bu ñee jàmm gën ne lépp loo xam ne rek dafa ànd ak làmb moom ay révélation am ay champion macha allah gis nañ xale yi nga xamante ne dañ fiy takkee ngeeb buñ duggee arène nationale day yëngu rawatina ki nga xamante ne moom laa seet si tey muy Souleye Gaynde borom mafia weñ bi gis nañ ni nga xamante ne ni lay taxawoo ay làmbam waaye gis nañ sorteem yi nga xamante ni moom la bëgg mujjee def arène nationale ay sorte yu doy waar ay sorte tey nga dee mu ñëw macha allah wone boppam wax gars yi ne dafa bokkaat ci li nga xamante ne nii mooy làmb waaye booba léegi ñu ngi déglu li nga xamante ne rek mooy avance bi fan la toll ak promoteur yi fi mu toll ak li nga xam ne mooy làmb ñu waxtaanee ko rek mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw maa ngi lay fay di la bëggee di la jox sa wàccuwaay waa di bëggee sama gars yi fi teew yëpp waa di la bëggee yow it waa di wax tamit booba léegi ñu ngi toog di xaar daal waaw avance bi la ñuy xaar mais daal fu mu ne nii daal wax dëgg yàlla ñun dañoo sonn si booy nañ jox si grand yi. booy dañ see sonn quoi ndax mënoo daan ñëpp daan naa ñëpp sax instant bii kan lañ may jox nañ ma jox si gars yi xam nañ ñu ma war a bëreel nañ leen indi ñu bëree ñun làmb moo ñu tax a jóg. mu mel ni da ngaa nam avance instant bi waaye balaa loolu dañoo gis li nga xamante ne nii mooy sa dernière sortie yi nga def ñu gis sa signature ak ki nga xamante ne mooy doomu Wakaam bi dañu Souleye Gaynde bu ñëwee tey mu dee ñu ne déetawaay duggal ci doomu mbër ñu ne Souleye Gaynde bu ñëwee tey mu dee nga ñëw wanewaat lu bees def révélation làmb ji fi. waaw non xam nga ñoom maanaam seen papa yi ñooy ñëw ci làmb yi ñu naan mais man sama papa mbër la woon sama papa moom moo taxawal Igri Waalo xëy na am na ñoo xam ne xam nañ ko bu baax xëy na nag làmb ñoo xam moom da dul dem ci ay làmb man sama papa Boy Ndiaye mooy sama papa waaw moom Mbagnick papaam xam na sama papa bu baax xam na ko bu baax a baax a baax kii nu mu doon di sax. Lac de Guiers numéro 1 xam na kuy sam papa bu baax xëy na nag làmb ñoo xamul sam papa moo tax bu ñuy wax doomu mbër làmb ñun jàppee wuñ ko doomu mbër xam nga lañ ko jàppee jëf jël ñun loolu la ñuy indi dañuy jëf jël mais bu doon doomu mbër rek kon doomu mbër du daanu làmb sport la papaay mbër day xaar mais mbër mooy bëri si suñ papa yi seen wàllu wéy na waaw ñun dañuy ñëw yeggali. da ngeen di ñëw yeggale ñu gis ñi nga xam te ne moom li nga wax léegi ñi nga maasee li nga xam ne mooy génération ñu ci bëri macha allah romb nga leen instant bi Souleye Gaynde làmb war na yéeg fan la sa làmb de. non sama làmb fi mu toll xam nga ñun dañuy bëri rek mais amateurs yi ñoom ñoo ñëw di seetaan mais amateurs yi ñoom ñoo war a taxaw ne Souleye Gaynde kii la war a bëreel làmb xam ni tamit Souleye Gaynde kii la war a bëreel ñu dem bëree kooku. xanaa ragal booy. non man ragaluma booy xam nga tey boo fi nekkee boo tëkkoo mbër bi tëkku mbër bi dañ naan non kii dafay lii la man bàyyuma xel benn mbër ndax ñun làmb mooñ tax a jug te dañ see bëgg a teral suñu yaay teral suñu papa teral si tamit suñuy am di jàmm ak képp ku si xaj kon maanaam taxawaalu waruñu kon maanaam boobu ba tey ñun heure buñ bëree war nañoo taxawaal ñu jox ñu avance ndax lépp lu làmb di laaj dañ koy def amul lépp loo xam ne làmb mu ngi koy laaj duñ ko def bu dee bëri dañ koy ñëw def bu dee neexal dañ koy ñëw def bu dee supporter dañuy ñëw duy stade bi te sama combat bi passé nii gars yëpp gis nañ nu mu demee am na dëj am na ñu wàññeeku woon dama leen ñaanal yàlla yërëm leen te xareel àjjana mais grand combat bi sa ëpp ma supporter kon léegi lan mooy problème bi promoteur yi supporter wala combat bu neex tous mu neex lépp mi ngi fi kon léegi amateur yi nañ génne ku ma war a bëreel ñu jox ma ko ma bëree ak moom taxawaay bi mi ngi yàgg quoi. ñu gis Souleye Gaynde macha allah su ñëwee arène nationale dañ naan waa est-ce que moom entraîné na. mais li nga xam ne moom ngay àndal ci confiance li nga xam ne moom ngay àndal ci fit macha allah lan moo lay inspiré. waaw lu may inspiré man li ne ci man xam naa ko man li may liggéey xam naa ko te li may daj xam naa ko mais xëy na ku fekk wala ku gisul xamul mais ñun xam nañ ñooy kan mais làmb xamagul ñooy kan mais làmb dinañ xam ñun ñooy kan dinañu reconnaître quoi. xam nga bëgg a wane sa bopp. non kuñ ma jox rek te koo xam ne moom laa war a bëreel mais fu mu ne nii moom man am na adversaire yoo xam ne war naa bëree ak ñoom te yéen si boppam xam ngeen ñu ma war a bëreel ñooñ nañ ñëw ñu bëre
tëkkuwuma fi mbër wala ma naan mbër na ma ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp nañ ñëw ñu bëre. moo gën daw beeg wiiri koñ bi jaru ko. nañ ñëw ñu bëre yàgg nañ daje nañ ñëw ñu bëre. bëgguma tëkku benn mbër nañ ñëw ñu bëre. waaw nañ ñëw ñu bëre. mais say adversaire potentiel yoo xamante ni yii ñaan ñi lamb boole na leen bu avance bi duggoon nga reere. kum si ñëw koo si lim laa la wax ni yéen xam ngeen ñu ma war a bëre ndax yéen chaque jour yéen ci làmb. man bu ma demee làmb damaa war a bëre wala am sama am di jàmm buy bëre ma dem gunge ko esaat. man loolu moo may yóbbu esaat. mais bu dul loolu man esaat lu ma fay def bëre moo ñu tax a jug. bu dul esaat ñu day ne suñu entraînement bu ñu waree dem esaat bu ñu warul dem esaat nekk suñu ruq nekk suñu entraînement esaat yéen xam ngeen ñu war a bëreel nañ ñu jox ñooñu ñu bëre ak ñooñu waaw xaar bi mi ngi bëgg a yàgg. promoteur yi oo nañ la wala. non instant bi benn promoteur woowu ma benn promoteur déggu ma contact am maa ngi taxaw daal di xaar waaw di déglu mais kenn contactatu ma kenn contactu ma waaw. Aïcha ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy le 16 ñu gis ne le 16 macha allah làmb dekki na ci diggante gi nga xam ne mooy Liss Ndiago ak Lac Rose ci diggante Ama Baldé ak combat yi nga xam ne jot na faa am noo gisee làmb le 16. non làmb le 16 yi man jugoon naa ñëw naa pour seetaan ko mais jotuma dugg. tax duggoo. jotuma dugg ndax dama ñëw ba si bunt bi. jour damaa ñëw jënd naa ñetti ticket. ndax man du ma yàq làmb. du ma def luy saltel làmb. du ma def loo xam dañ ma siy ñëw di ma xeeb du ma ko def. te damaa toog fii ba mu yàgg ma ànd ak sama gars yi ba ma demee ñu nekk 3 personnes ma jënd ay ticket maa ngi jënd ticket lan ñetti ticket laa jënd 18000. ba ma ñëwee ba si bunt bi fekk alkaati yi ñu taxaw. man leen léegi ñëw naa pour dugg sama ticket nii man mbër laa. man la diw am na si alkaati yoo xam ne sax nee nañ xamee nañ la mais an sa licence mais làmb lu waral an sa licence ñun ay mbër lañ man nangu naa bu fekkoon supporter laa su ma ñëwee ñu xaarloo ma damay xaar ne dañoo tëj stade bi mais ñun dañoo bokk si làmb cër bi ñu moom nañ ñu ko jox ndax lu làmb di laaj ñun ñu ngi koy def. mais lan moo tax ñu téye la kan nga ànd wala lan nga fa def wala est-ce que coowoo leen wala. non defuma fa dara. ndax boo xoolee ba si biir booy ñu ngi leen ne leen kii mooy diw am na alkaar yoon nee na xam nañ la mais an sa licence man sama licence la laa ko indi esat sama licence lu muy def esat mais ñun dañoo représenté. da ngaa seetaan si woon. dama ñëwoon seetaan si pour ñëw tamit ak Liss Ndiago lu muy bëre sax loolu moo taxoon ma gën a dem. Liss Ndiago lu mu doon bëre ma gënoon dem mais am na ki nga xam ne moog Baye Ndiaye ñooy ànd man xaw ma ko. mais nee na ma xaaral ma ñëw ma dugal la mais fi ma taxaw di ko xaar fa la ma alkaati yi fekk ne ma da nga fiy jugee ma xam ni maa ngi wax te bu yàggee mun nañ coog man ma ni sama gars yi na leen dem ñu demaat beneen porte ba man nekk fa ma alkaati man leen léegi bàyyi leen ma dem ba si buntu ba fee su ma fa demee ma dinaa dugg ñu ne na am ko woote ma woo Baye Balla ma woo ko téléphone mu ne ma jox ma ku ne si buntu bi ma jox ko ku ne si buntu bi kooku nanguwul jël téléphone bi. ma jox alkaari bi nangul ñoom ñu ngi may dégg te ñi may wax ñoom buñ dégloo nii nañ xam lu may wax. est-ce que mujjee nañ la waaye nga dugg. dañ maa bàyyil ma dugg dañ maa fekkaat ba fi ma taxaw jël barrière bi sës ma ko foofu. man ma taxaw après maa ngay commencé mirilu ma xam tamit lii bu yàggee mun na am lu ma ne gars yi na leen ñibbi garaawul ma ànd ak sama gars yi ñibbi si ba ma ñëwee dama toog dama ko naqarlu quoi barke Serigne Babacar Si dafa ma am métti ndax man leen gars yi ñoo ànd ñii ñëpp maa dagg ticket yi mais garaawul nañ dem. te Balla Gaye ba mu ñëwee dañ ko bàyyi mu dugg mais kon ñun tamit lan la ci làmb ndax bu CNG ñu ngi may dégg bu fekkee mos naa yàq làmb wala mos naa def ci làmb loo xam dañ koy tere CNG bu dee ñu ngi may dégg nañ wax man du ma dépassé mbër bu dee signature dama koy neexal bu dee li war ci làmb lépp dama koy def mais comme maanaam cër bi ñu moom ñun mbër yi nañ ñu ko jox alkaati yi nag dëgg la ñoom suñ sécurité lañ yor. ñoom ñoo yor suñ sécurité mais suñ sécurité bu ñu yor nañ ñuy bàyyi xel quoi ndax tey man ñoom ni ñu réagiré man bu ma taxawoon dëgërlu tey dinañ jàppanteeg man dinañ coowoo te buñ coowee am na loo xam ne bu amee après la dañ naan dañuy wax man maa tooñ ndax ñoom dañoo nekk di sécurité mais nañ ñuy bàyyi xel ñun bu ñëwee si làmb ñun ñëwuñu pour yàq man ñëw ma ne nañ ma may ma dugg damaa ñëw jënd ticket pour maanaam borom bis bi. moo tax ma ñëw jënd ticket te Baye maa Baye Balla dañoo taxaw fii Baye Balla mbub waxtaan ma ne ko dinaa ñëw stade ba ma ñëw ma ñaan damaa ñëw jënd ticket dugg mais ba ñëwee alkaati yi téye porte yi man leen bàyyi leen ma dem ñii ma àndal samay supare mun nañoo xaar man kese ma dem mais nangu luñ ma lool
mais dañoo dem ba mu yàgg di ma indil sañ-sañ di ma indil yoo xamante naka jarul quoi jaru ko ndax ñoom bu dee alkaar ñun ay mbër lañ ñun ñoo tax ñëw si stade pour sécurité ñu kon wala waay ñun nañ ñu jox suñu wàccuwaay alkaar yi nañ ñu ko jox waaw nañ ñu ko jox quoi waaw ndax bu doon Baye Ndiaye man moo ko fekkoon si mund bi dina mën a dugal ndax fekk naa fa élément mu ne ma xaaral ma ñëw ma koy xaar mu ñëw alkaar yi ba ma fekk dañ ma faa jëlee te ba ma démarré ba côté de barki Seydina Mohamed fas lañ ma tiimale nii fas may wax ak moom mu ne ma jóge fi maa ngi koy expliqué mu ne ma demal fee ma dem fee alkaati bi naa ma demal fee di ma waye di loo quoi di ma këyit loo yooyu dafa jaru ko non rafet daf maa métti barki Seydina Mohamed loolu rafetlu ma ko ñun ay mbër làmb kan mooy wax su lay génte ngeen xamu ko man mbër daa def ci làmb loo xam ne budul mbër yu mag a mag yi dañoo def ci làmb loo xam ne man defuma ko bu dee du dëgg man dara jarul ma ay fen wala dara jarul ma ñoddi dañ cee nekk te sport la te suñu métier la kon nañ ñu jox suñu wàccuwaay waaw. Aïcha mi ngi noonu am na solo wax na dëgg nañu bàyyi xale yi nga xamante ne ñoom làmb rek moo leen tax a jóg parce que ni mu nekkee mbër mënoon na toog këram seetaan ko mais yëg-yëgu làmb su ko jàppee ba mu ñëw ñaanul kenn indiwul licence parce que bëreewul dafa ñëw pour seetaan si làmb kon bu daggee tikeem war naa mën a dugg mais ñi ko kaas tey ci làmb ji bëri na ndax day combat bi moo toll Ameth Ndiaye damay ñëw ci li nga xamante ne nii mooy drapeau yi ñëw ci li nga xamante ne nii mooy xale yi nga xamante ne yaa ngi leen di indi arène nationale bu yàggee est-ce que du jël monument jàmm gën bi daal koy jox ci loxo Ameth Ndiaye nuyu naa la bu baax. waaw Fouet maa ngi lay nuyu di la bëggee di nuyu sa caméraman bi di leen bëggee ñaan ñëpp waaw di rafetlu tamit seen teewaay fii si jàmm gën quoi. li nga xamante ne nii mooy mbër metti dégg nga li mu wax léegi suñu papa da daan takk ngemb mais di leen indi arène nationale ak ni nga xam ne noonu ngay ñëwee yëg-yëg bi est-ce que yenn saa yi duy diis ànd ak pression parce que yenn saa yi bu jëlee li nga xamante ni mooy làmb moom doomu jaamu gën ñu ne tey ñu dee. waaw comme lu mu wax rek affaire bi xajowul ay doomu mbër laa ak yooyu noonu ay affaire yi bu nekkoon ay doomu mbër kese benn doomu mbër du daanu fii yaa ngi fi gis doomu mbër yi ñoo ngi bëre ñoo ngi daanu. waaw doomu mbër yi ñu nekkul doomu mbër ñoo ngi leen di jàpp di leen daan affaire yi moom du nekkul foofu quoi affaire yi moom leen la rek gëm-gëm nekk sa bopp gëm sa entraînement affaire de doomu mbër da nga koy jël nga tegew ko na le loolu la quoi. ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy staff ak entourage comme xale yi am na foo xam ne am na fu ñu toll macha allah li nga xamante ni mooy seen li leen di wër est-ce que taxawin bi. maanaam li leen wër comme. waaw staff bi moom gars yi ñoo ngi si waaw parce que su lay génn ku xool combat am yu mu wees wi ak bu mu mujjee bëri nii lu mu dugal arène nationale mosu ko dugal si benn làmbam waaw loolooy war ni nag moom moo ngi si yoon bi te fi mu ne nii du ma wax sax moo ngi si yoon bi egsi na ba pare parce que lu mu wax sànq rek dafa leer maanaam ponkal yi nañ ñëw ñu bëree. ponkal yi mooy ña. waaye ponkal yi man déggoo ma de ponkal yi déggoo ma mooy ponkal yi nekk ca kaw a kaw. waaw xam nga ne yow ku daan mañi kayre amatul kenn ku lay bañ ci làmb waaw yaa may dégg ponkal yi nañ ñëw ñu bëree Zos moo ngi fii yaa may dégg Ñang Baalo moo ngi fii ay Giro Seras yi yëpp ñoo ngi fii yaa may dégg ay Zos ay Diop 2 waaw ay Tafa Mbër ay Papa Bari boo yëpp ñoo ngi fi mu ne nii ngay wax yëpp a diis su lay génne boo bëggee dégg moo ëpp adversaire si làmb ji pour mu leer waaw te avance yooyu yëpp Ameth Ndiaye bu ñëwoon ñeme ngeen ko. ñu ma la limal ñii ñëpp ku si ñëw ma lekk avance bi promoteur bu fi dugg doo génnaat. mbaa di nga ko bëre. waaye lan mooy di nga ko bëre. yow da ngay laajte ndax dañ ba am murid la wala tijaan la. noonu la demee. noonu la demee kay fi mu ne nii kay moom gaan boo bëggee dégg rek fës. gars yi nañ ñëw ju bëre. Ada Boy Baol lu mu wax rek lamb ji boo nekkee jàmbaar doo bëre. ñoo xamal lan lañ bëgg yàmbaar yaa fuus. loolu lañ bëgg te yaa fuus nag amul fii. affaire bi xamal lan la bu xaat bi la noonu la demee ne da ngay booy nañ ñëw jël su lay gaynde bëreeg moom mu jeex moo leen mën fuuf ñoom ñëpp. moo mën booy. fuuf ñun neexaluñ ci nag benn mbër boo xamante ne dañ lay woo pour nga ñëw bëreeg ñun par force neexaluñ ci kenn dañoo nekk suñu yoon def nañ suñuy preuve toog di xaar noonu la demee nag ñoom nag nañ ñëw ñu bëri fii nag lu yaa fuus amu fi noonu la demee nag fii jàmbaar moo fi nekk bu xaat bi noonu la demee nag. kon daal yombul daal. waaye yow fii ku bëgg lu yomb da ngay dem tëju sa nekk nga bañ a génn. waaw noonu la demee ñun fan lañ toog nii. si tàngoor bi lañ toog. noonu la demee nag seddaay baa ngi ne ñun tàngoor bi lañ toog. waaw kon dañoo bëgg lu tàng jër. Badou. waaw ñun daal kon daal mën nañ xaar ngeen bëree ren saison bii nii beneen combat bu tàng. ñu fi des de moom. waaye déggoo ma de ñun dañoo bëgg chaque saison ñu bëre 4 combats wala 5 combats.
ñun loolu la ñu bëgg chaque jour parce que tamit gis na lépp loo boo bëree nga dem toogaat benn 1 mois toogaat benn 2 mois loolu sa pertement la te moo ngi nii liggéey bi amul lu muy liggéey booy yi ñooy dajale seen 100 francs ak seen i téeméer ñëw di ko jox waaw léegi moom dafa bëgg loolu dañ nag parce que booy dañoo sonn si ñoom booy dañuy natt chaque jour pour moom waaw moom daf leen bëgg a dimbali waaw te dimbali boobu nag ay millions dafa nekk si loxo mbër yi te daf ko war a dem jëli mbër yi buñ soxor nañ ko yéene mu jeex loolu kese loolu mooy làmb da ngay gis sa morom nga xam ne yéen ñaar war ngeen a bëre nga ne ko ka mele ay millions ñu bëre kaa ñu mayante affaire bi loolu la mais doo xool ne yow say kii diw ay millions moo ngi si sa loxo nga toog fi nga toog ne ay kii du ma ko jox ay millions am nangam affaire bi amul lool man bu ma xamee ne kii sama adversaire dama koy wone ko kaa ñu mayante ay millions mu jeex tàkk waaw lan la dañu ni bëre rek yàlla moo yor ndam waaw ku war a daan ku war a daanu kenn ku si nekk xoolaati leneen loolu la quoi mais mbër yi dafa am ñoo xamante ne dañoo soxorante seen biir noonu la demee nag. ñoo gisee combat Liss Ndiago bi ak Lac Rose. waaw Liss Ndiago moog Lac Rose moom gaañ loolu làmb la woon rek jeex na Liss Ndiago yàlla may na ko ndam Liss Ndiago dañ koy ñaanal fi mu ne nii moo ngi si kii Ada Fass dañ koy ñaanal mu jàpp Ada Fass rek. doggaliwaat rek comme noonu rek Liss Ndiago moo mën booy. nga yaakaaroon nga day daal. waaye man aw ma leen loo xamante ne am naa ci pression. aw ma leen dóor mu daanu bi moom nice mooy loolu. ay Lac Rose yi ñoom dañoo war a dem noppali ji ñu toog. Mbadou. barke yàlla Liss moo leen mën ñoom xamuñu Liss de. xamaguñ Liss. noonu la demee nag. waaw mais man nag lu may wax ba wax. mbër yi nañ ñëw ñu jël booy bi bëreeg moom. tegle 6 victoire du ay caaxaan tegle 6 victoire du ay caaxaan noonu la demee nag mais mbëri dañoo bëgg lu nooy amul fii ñëw leen ngeen jël avance bi ngeen bëreeg booy bi moo leen mën yéen ñëpp Diop 2 moom booy bi dafa dugg yëmbal daan fa 3 personnes. seen dëkkandoo. Diop 2 booy bi 3 personnes la daan biir yëmbal moom nag bu nekkee jàmbaar la na ñëw jël avance bi mu jeex ñoom ñaar ñu bëre. li jënti revanche. moo yëmbal damaa xam seen sarax yow. waa yëmbal. dañoo xam seen sarax yow. yëmbal déggoo ma de dañoo xam seen sarax bu baax a baax. na jël avance moo gën moom yi muy def ni ay soow ak nangam yow ay soow fii amu fii. soow bi dañ koy jël dañ koy naan mu jeex tàkk. noonu la demee nag Adama Sow fii la nekk moo dàq soow si àdduna bi. beneen Adama Sow gi nee ngay gis boutique bee. moo dàq soow Diop 2. fuuf. waaye soow bi boo si naanee doo doyal da ngay dem jëndiwaat léegi boo yoroon téeméer da nga koy jënd soow ba mu jeex. noonu la demee nag. Aïcha booy bi bëri moom. Aïcha mi ngi noonu seen dëkkandoo yi nee na soow bi foofu kese amul soow fii tamit daa am soow yéen ñëpp a am soow. Aïcha mbër lan ngay tàggatoo. waaw damay wax rek waaw ginnaaw santaat yàlla julli si di wax tamit Père Max man sëtam laa. Père Max Mbargane moom sëtam laa. lu xew. waaw moom na si jàpp. moom dama bëgg mu si jàpp baax. waaw na si jàpp bu baax a baax. yaa ngi koy woo. waaw keroog maa ngi moom déggante nañ. mooy bi ma daanee dem naa ba si moom. am na mais am na loo xam ne faa ñu toog maa moom ñu waxtaanee ko. voilà. waaw damay sant gene Tafa bi ne Caaroy. Tafa Missirah. maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa nu may taxawoo Tafa borom tawféex. waaw ak Yaya Couture maa ngi koy sant bu baax ak xaritam Cheikh Mbacke. waaw mère Fatou Sall sama yaay mère Fatou Sall maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa nu may taxawoo gis naa nu may jàppale. ak Tafa Fosal maa ngi koy sant bu baax ak Père Nderi kenn la si man. waaw gis naa nu may taxawoo Bada Beye nag Bada Beye dañ lay lancer message ñun Diamaguène lañ nekk te drapeau Diamaguène la ñuy représenté ñun dañoo bëgg nga jàppale ñu teg ñu loxo Bada Beye dañ lay woo nga jàppale ñu teg ñu loxo soxla nañ ko ñu jàppale Fadel tamit di ko waat Fadel bu Ngor ñu ngi lay woo nga gën ñu jàppale ak doom ndeyam Maysa Samba tamit di ko waat Papa Sina waaw grand Babacar Diak tamit dañ koy woo mu gën ñu jàppale Alpha business dañ lay woo nga gën ñu jàppale ak jëmangom tamit di ko woo mu gën ñu jàppale ak grand Mouha tamit gis nañ taxawaayam ak grand Sam ay see daar bi yëpp waaw ak grand yi ne café bëgg naa ñu ñëw gën ma jàppale ak sama grand koñ yi xam nga grand Zal Thioune tamit di ko woo mu jàppale ak Matar Tandems maa ngi koy woo waaw ak grand yu maa ngi koy woo tamit
pour bu ñu amatee làmb nañ ñëw di si gën a jàpp ak Mouhamed pâtisserie bu ne guy ga maa ngi koy woo tamit moom tamit mu ñëw di si gën a jàpp waaw ak tamit xam nga wëli dañ koy woo tamit wëli doom nday yaa Couture wëli dañ koy woo tamit bu ñu amatee combat mu si ñëw di si jàpp waaw ak tamit Tafa Jun tamit di ko woo tamit mu gën see jàpp waaw di sant tamit maam Baba maa ngi koy sant bu baax ak yaa Xadi di leen sant bu baax ak Jo borom këram di ko sant bu baax ak Diallo ak tamit Baye Ousseynou di leen sant bu baax a baax di sant tamit waa Casamance waa Sokone waa Waalo maa ngi leen di sant bu baax sama dëkk di leen wax tamit seen doom seen xarit seen sët seen jarbaat dama leen di woo pour ñu gën ma jàppale nañ ma gën a jàppale waa Waalo ak Ibou tamit di ko woo tamit mu si gën a jàpp waa ak Alpha tamit aw ma fayam yaa may waa Tenduk ñëpp maa ngi leen di bëggee maa ngi leen di sant di leen woo si sama lamb waa Casamance aw ma seen fay gis naa nuñ may taxawoo bu baax a baax ak sama waa koñ ak sama fan si club bi booy jigéen yi ñoom aw ma seen fay gis naa nuñ may taxawoo ñoom ñëpp bàyyuma kenn ak tamit xam nga waa daaru yi dama leen di woo ñu gën a jàpp ay sey waa Jaksa Waalo tamit waa Jaksa Waalo maa leen di woo nañ ma gën a jàppale bu ma sigaab tamit aw ma fayam moo di sigaab gis naa combat bi nu ma taxawoo waa ak ay sey RS bi tamit waa RS tamit dama leen di woo tamit su ma matee combat dama bëgg Diamaguène ñëpp génn ñu jàppale ma ak Omar Mbiij tamit dama koy woo tamit ñoom ñëpp ak wës aw ma fayam gis naa nu ma taxawoo si combat bi bu baax a baax sam booy nag bàyyiwuma kenn gis naa seen taxawaay maa leen di sant maa leen di gërëm ak sam waa kër ak sama mag maamu xale yi maa ngi koy sant bu baax ak sama mag Petit Ahmed gis naa seen taxawaay sama booy nag bàyyiwuma kenn sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp ak sama kër Matar maa ngi koy sant bu baax a baax Matar gis naa nu may jàppale Matar maa ngi koy sant daal maa ngi koy sant bu baax a baax ak kës Zador tamit kës Zador aw ma fayam di ñaanal nag Pamat Bekaay di ko ñaanal ndam ak booy ne si équipe bi yëpp maa ngi leen di ñaanal seen combat yi ñu jëm nii yàlla suñ borom suturaal leen may leen ndam waaw di la sant yow it di la bëggee di la jox sa wàcce waay ak sa caméraman di la wax tamit yàlla na jàmm yàgg Sénégal di sant tamit ñi ne si kaso bi waa Camp Pénal maa leen di sant bu baax a baax di leen bëggee ay ñoom Alsaan xam nga ay ñoom Ñoxor ay ñoom Mosar waa peese tamit ku si mel ne ay ñaaw Inzaghi booy maa leen di bëggee ñoom ñëpp di leen ñaanal tamit ñu génn si jàmm Serif Cheikh bi Cheikh Maama Lamine di ko ñaanal xam nga yàlla defal ko tawfeex ba mu génn si jàmm ak Demis boo yooyu yëpp bàyyuma kenn ak tamit waa Cap Manuel Demba Porto waaw di leen ñaanal jàmm tawfeex rek waaw di sant waa Fora waa Seras waa Ginnaaw Raay waa Porte Bouquet ak waa Guédiawaye am naa fay supporter di leen sant di leen bëggee daal waaw waa marché Diamaguène tamit aw ma seen fay waa suruma waa poobar gi aw ma seen fay Tafa Fosal Njaay Cuuraay waaw yow jàmm si yow waaw di la jaale tamit waaw di jaale tamit waa Diamaguène yëpp waaw liñ bokk waaw lox tamit yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen ajana waaw bi seen loof waaw comme nu mu ko waxee autorité yu nekk Diamaguène fii ñuy bëgg ñuy jàpp ci làmb ji parce que tamit yow mënuñoo nekk ay doomu aadama yoo xam dañuy génn ñu ne ñu kan mooy seen maire Diamaguène ñu ne Bada Beye kan mooy seen maire ñu ne Moussa Fall te ñoom bu ñu amee combat duñ ci jàpp loolu dafa métti yaa may dégg maanaam mbër yu mag yu ñuy jàppale biir Diamaguène mbër yu ndaw yi ñoo ko gën a yelloo fuuf parce que tamit xam nga nañ waxante dëgg mbër boo ko jàppalee ba mu am yenn dayoo yi nii da ngay wàcc suuf nga xool ñu ndaw ñi nga jéem leen a yëkkati Moussa Fall lu mu ñuy jàppale benn bolok du ko wàññi dara Bada Beye lu mu ñuy jàppale benn bolok moom du ko wàññi dara ñoom dañ see war a jàpp nañ ciy jàpp parce que ñoom ñooy suñu maire fii yaa may dégg ñun mënuñoo génn di dem ba Dakar di dem si yeneen maire yi di leen ñaan mënuñoo génn dem ba Ngor di dem si yeneen maire yi di leen ñaan ñun Diamaguène lañ dëkk te deretu Diamaguène mooy daw suñu yaram Bada Beye dañoo bëgg booy bu ñu amee combat su lay génne bu amee combat nga siy jàpp bolok bu nga koy jënd du ko wàññi dara fi mu ne nii boo demee ba Dakar ñoom seen maire yi dañ leen di booy yi fay bëre seen maire yi dañ leen di jëndal ay 5 bolok 6 bolok ñun sant ñu la 6 sant ñu la 20
benn lañ la sant wala ñaar sax au moins ngeen siy jàpp parce que jàpp ngeen si jàpp du leen wàññi dara parce que yéen ba ngeen nekk si affaire yi ñun ñoo leen doon xeexal di leen xeexal guddeeg bëccëg suba ngoon di dem di taale ay pneu di rey suñu bopp ba ngeen toog si jal bi kon nag da leen ñu gestu quoi parce que loolu da ciy am solo mais ñu génn dem feneen kuy seen maire ñu ne Bada Beye lan la leen defal dara loolu du kii parce que affaire bi nag nekkul si affaire de tali kese de affaire dañuy def si mbër yi waaw parce que mbër yi dañ doon génn dem di xeexi noonu la demee nag di jégalu nag bu baax a baax tax gox bi la ñuy xeexal Bada Beye dañu jàppale Moussa Fall dañu jàppale Moussa Fall yow da ngay bàyyi di naan ay daayira kese lay dem affaire bi du affaire de daayira kese waaw fii bañ lay fal daayira yi ñëwuñu waaw ñun jeunes yi ñoo ñëw mais affaire bi bul ko teg si ay affaire de daayira ay affaire de jumaa ak yooyu noonu loolu yëpp dëgg la bul ko teg nag si ay affaire de ay robik yooyu noonu si yooyu laay dem del ñëw jël sa alal di ko def si mbër yi waaw parce que tamit affaire yi ba mu méttee nii affaire de daayira yi génnul de daara yi dañoo dem tëju seen kër booy ndaw yi fii ñun jàmm gën ñun ñoo génn Moussa Faye ak Bada Beye da leen jàpp si affaire yi noonu la demee nag. Aïcha mi ngi noonu jërëjëf ñu ngi leen di kontaane bu baax. Aji Mara dama koy sant bu baax ak borom këram waa Abdou Karim waaw dama koy sant bu baax waaw moo may jox diw mooy loolu ay parfum ak lépp waaw yaa ma gën a xam waaw ak waa koñ bi tamit waa koñ bi leen jégalu bu baax a baax di sant tamit waa police Sicap ak waa police Guy ga ak waa gendarmerie zone France di leen sant bu baax gis nañ seen taxawaay waaw di leen wax tamit di leen ñaanal jàmm rek ak tawféex waaw. Aïcha mi ngi noonu Souleye Gaynde laa dalaloon tey macha allah mu wax nag lu am solo mooy xale yi li leen génn di leen jàppale ndax làmb mbër bu ndaw dafa metti toujours xale yi dañ koy wax làmb mbër bu ndaw dafa metti parce que seen cachet dong bu leen doyoon du ñu génn di wax li nga xamante ni nañ leen jàppale mais maa ngi nuyu kenn Souleymane muy ki nga xamante ni mooy papaay borom ñaari jinne yi ndëri maa ngi koy nuyu bu baax di ko kontaane papaay jinne bu ndaw ak imaama jinne maa ngi koy kontaane di ko ñaanal yàlla te ko jàmm mboor bu mag bi Aïcha jërë ngeen jëf